bismillahi irrahmani irrahim wa sallallahu wa sallama ala nabiyina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa ummatihi. suñu darsub tey ci téere bii di al muqaddima al jazariya mooy baabu hamzil wasli. borom téere bi ni wabda bi hamzil wasli min ficlin bidam in kaana thalithun min al ficli yudam waksirhu xaala al kasri wal fatxi wa fi lasmaai gayri llaami kasruha wa fi ibnim macabnatin mri'in wathnatayni wa mra'atin wasmin maca thnatayni. kon bunt boobu ñett bayit yooyu la mu ciy jàngale nag li ñuy wax hamzul wasli. hamzul wasli buñ ko waxee nag mooy hamza boo xam ni amul bopp. hamzatul qat'i mooy boo xam ni am na bopp, liñ naan alif gu dijj bopp. buñ nee hamzatul wasli nag mooy alif goo xam ni amul bopp. moom nag fu ñu koy gisee mooy baat boo xam ni dafa war a tàmbalee sukkoon, te dañoo wax ni al arabu laa taqifu ala mutaharrik wala tabda'u bi saakin. arab yi duñ taxaw mukk ci loo xam ne daa maas. lépp loo xam ne dafa maas buñ ci bëggee taxaw dañ koy sukkoon, waaye lépp loo xam ne dafa sukkoon tamit deesu ci tàmbalee faw lu maas rek la ñuy tàmbalee. ginnaaw nag dafa am baat yoo xam ni dañ leen a sukkoon ca tàmbali ba, doo ca mën a tàmbalee faw da ngay àbb ak hamza teg ko fa man caa tàmbali. loolu la ñuy wax hamzatul wasli. moom nag ci waslu rek, moom nag booy tàmbali rek nga koy dégg. waaw, waaye bu fekkee ni dafa dugg ci biiri wax su boobaa dootoo ko dégg. bu fekkee dafa dugg ci biiri wax dootoo ko dégg, dañ koy maase la waale ci biir wax ji. misaalu loolu mooy alladina dégg nga ca tàmbali ba agoogu mooy hamzatul wasli. da ngay gis ñu teg ci lu mel ne ak saad gu ndaw wala lu mel ne ak sukun gu ndaw wane ne lii hamzatul wasli la. su fekkee nag dara dakaa jiitu da nga naan misaaqalladina nga seetlu ni ba nga nee misaaqalladina jàngale woo hamzatul wasli googu. waaw, kon dafa dugg ci biir wax ji. booy tàmbali nag alladina faaw nga wax ko. misaal loolu ba tey loolu mel ne ihdina siraata al mustaqim seetlu nga ni wax nga waaye su fekkoon ne da ngaa boole ñaari aay yi maliki yawmi ddin iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'inu ihdina siraata al mustaqim ngay wax. nasta'inu ihdina su ko defee hamza ga dootoo ko jàng. waaw, kon moom sooy tàmbali rek nga koy dégg, waaye su duggee ci biir wax maanaam kenn dootu ko jàngaale. loolu la ñuy wax hamzatul wasli. hamzatul wasli moomu nag dana dugg ci fi'lu comme noonu nga ko gisee ci ihdina, dana dugg ci ismu. waaw, dana dugg ci ismu lu mel ne ibnun wala ibnatun. dana dugg tamit ci xarf. kon hamzatul wasli dana dugg ci fi'lu, dana dugg ci ismu, dana dugg ci xarf. waaye nag du dugg ci fi'lu mudaari' mukk. fi'lu mudaari' moom du ca dugg. dana dugg nag ci fi'lu maadi joo xam ni juróomi xaraf la, lu mel ne intalaqa wala juróom benn, lu mel ne istakbara wala istaghfara wala yu mel noonu. dana dugg tamit ci fi'lu amrin, mooy fi'lu boo xam ni day tegtale, day digle. dana dugg ci xarf, dana dugg ci ismu. loolu dana leer insha allahu ci biir bayit yi. borom téere bi ni wabda na nga tàmbali sam njàng, maanaam li ñuy wax ibtidaa bi hamzil wasli, ci hamzil wasli min fi'lin, ci ab fi'lu. kon loolu rek mooy tegtale dana dugg ci fi'lu, ndax fi'lu la wax bi dam ci dam. nee na booy tàmbali fi'lu na nga tàmbalee hamzatul wasli ca damm ko. maanaam bépp fi'lu boo xam ne dafa tàmbalee hamzatul wasli na nga damm hamzatul wasli ci ab charte boobu mooy lan? mooy in kaana ndem nekk na thalithun aji ñetteel min al fi'li ca fi'lu booba yu dam def koo damm. nee na bépp fi'lu boo xam ni boo ko wàññee ba nga tàmbalee ci hamzatul wasli nga wàññi benn ñaar ñetteel ba dafa damm, kon hamzatul wasli ba boo koy wax da nga koy damm, ndax ñoom ñaar ñu méngoo. misaalu loolu mooy lu mel ne nga ni udu. léegi ñetteel bi ba nga nee ñetteelu fi'lu bi dañ ko damm, mooy ayin gi. kon hamzatul wasli gi da nga koy damm, da nga naan udu. wala lu mel ne urkud bi rijlika. da ngaa gis kaaf gi dañ ko damm te mooy ñetteelu xaraf bi, kon hamzatul wasli da nga koy damm, da nga naan urkud. uju tussat xabiisati niju tussat wala xabiisati nuju tussat, ci ñaari njàngin yëpp. maanaam baat boobu boo ci doon tàmbali da nga naan uju tussat boo ci dee tàmbali. boo leen boolee nag
am na yeneen atte waaye boo ci dee tàmbali da nga naan ujju tusat moo tax mu ni wabda na nga tàmbalee da ngay damm hamzatul wasli gi ndax ñetteelu xaraf mooy tuug yi dafa damm. unzur naka noonu bari na ay misaal lool ci alxuraan. kon loolu mooy atte bu njëkk mooy bépp fi'lu boo xam ne ñetteelu xarafu ismu ba dafa damm fi'lu ba dafa damm boo ci dugalee hamzatul wasli moom tamit da nga koy damm ndax ñu méngoo. mu ni waksirhu nanga ko kasra xaalal kasri jamono ya nga xam ne mu xaalal kasri mooy jamonoy kasri wala mbir moom ñetteelu xaraf ba dañ koo kasra wal fatxi wala ñu fatxa ko. waaw su fekkee ni daal ñetteelu xarafu fi'lu ba dañ koo fatxa wala ñu kasra ko su boobaa da ngay kasra hamzatul wasli bi. waaw loolu misaalam mooy lu mel ne nga ni idhab ñetteelu xaraf bi mooy hagi dañ koo fatxa kon i ngay wax ci tàmbali bi. irji waaw ñetteelu xaraf bi dañ koo kasra ndax da nga ni ji kon su boobaa da ngay kasra hamzatul wasli wax i. ikshif ñetteelu xaraf bi dañ koo kasra ikshi kon da nga naan i. wala ñu mooy li ma wax misaal léegi liñ misaal léegi lu mel ne istaghfir ba tey istaghfir da ngay kasra hamzatul wasli ndax ñetteelu xaraf bi te mooy taagi dañ koo fatxa. wala ittaqu itta ñetteelu xaraf bi dañ koo fatxa kon da ngay kasra hamzatul wasli bi. kon li mu wax foofu mooy su fekkee ni ñetteelu xaraf bi dañ koo fatxa wala ñu kasra ko da ngay kasra hamzatul wasli bi da ngay kasra hamzatul wasli bi. léegi nag am baat yoo xam ne nag dafa am lu aaja leeral mooy lu mel ne ibnu lahu bunyaanan wala imshu wala iitu wala iqdu wala iituuni yooyu da nga seetlu ni ñetteelu xaraf bi dañ koo damm mooy ibnu nuun googu. imshu shiin googu dañ koo damm nga seetlu nag ci hamzatul wasli gi dañ koo kasra. moom nga ni ko yow ko jaam waxoon ni ma su fekkee ne ñetteelu xaraf bi dañ koo fatx dañ koo damm kon su boobaa da ngay damm hamzatul wasli te yii dañ koo kasra. mu ni la yii nii damm gi du fi cosaan waaye dafee gaar cosaanu baat bi maanaam ñetteelu xaraf bi dañ koo kasra woon ndax cosaanu baat bi mooy imshi yu la woon imshi yu su ko defee ñu daal di andi mask ak damm gi ci shiin gi waaw mu doon imshu ñu jële fi yaagi muy imshu waaye cosaanam imshi yu la woon. ibnu cosaanam ibni yu la woon kon ñetteel bi ci cosaan kenn dëmm kon waaye dañ koo kasra woon moo tax nga gis hamzatul wasli gi ñu kasra ko. kon loolu lu mat a leeral la mooy su fekkee ni daal ñetteelu xaraf bi dañ koo damm da ngay damm hamzatul wasli gi damm goo xam ne damm cosaan la. su fekkee ni dañ koo kasra wala ñu fatxa ko wala ñu damm ko damm goo xam ne damm gu fi gaar la waaye cosaanam nekkuloon damm su boobaa tamit da nga koy kasra. wax jooju foofu la yam mu jaal ci bay di mu ni wa fi lasmaa yi isim yi xam nga waxoon na léegi ni ci tàmbali bi ni hamzatul wasli dana dugg ci fi'lu dana dugg ci lisim moo tax mu ni wa fi lasmaa yi ci asmaa yi te mooy ismu yi xayril laami bu dul laam kasruha ak kasroom lu nekk la lu war a am la. nee na bépp lisim boo gis ci alxuraan man ngaa jàpp ni hamzatul wasli ba koy tàmbali dañ koy kasra. waaw isim yépp nag ba mu des laam ba mu des alif ak laam hamzatul wasli ga ca nekk loola kenn du ko kasra dañ koy fatxa te alif ak laam sax du ismu waaye xarf la. kon looloo taxoon ñu ni hamzatul wasli dana dugg ci fi'lu dana dugg ci lism dana dugg ci xarf. fi muy dugg ci xarf mooy laam lu mel ne nga ni al ard wala as-samaa al jibaal agoogu nga dégg ca tàmbali ga loolu hamzatul wasli gi laam gi mooy àll googu mu àndal. hamzatul wasli boobu nag kenn du ko kasra mukk waaye dañ koy fatxa. waaye hamzatul wasli yi nga xam ne day dugg nag ci ismu yi yooyu yëpp dañ leen di kasra lu mel ne nga ni istighfaaran wala istikbaaran ak yu mel ne moom. mu jàll mu ni wa fibnin ak ci baat bii di ibnu dañuy kasra hamzatul wasli te ismu la yooyu yii muy bëgg a lim yooyu yëpp ay ismu lañ. maabnati ibnati ibnu mooy lu mel ne isa bnu maryama kon su fekkoon ne da ngaa taxaw ci isa ngay tàmbalee ibna da ngay kasra hamza gi da nga naan ibnata waaw wa maryam abnata da nga naan ibnata imran. imri'in kullu imri'in boo koy tàmbalee da nga naan imri'in. ithnatayni naka noonu wala ithnataani wala ithnaani. imra'atin naka noonu ismin ak ithnatayni. nee na bépp ism boo xam ne daal gis nga ko hamzatu wasli nekk ci dañ kaa war a kasra. daa ci am lim ci lim nag mooy yii mu lim yooyu yëpp hamzatu wasli yooyu tamit dañ leen di kasra.
kon suñ doon tënk dars bi da nga naan hamzatu wasli dana dugg ci fi'lu bu duggee ci fi'lu nag benn ñetteelu xarafu fi'lu boobu ñu damm ko damm goo xam ne jàmm cosaan la kon su boobaa dañuy damm hamzatu wasl lu mel ne udu. su fekkee ne nag ñetteelu xaraf ba ci fi'lu boobu dañ koo fatxa lu mel ne istaghfir da ngay kasra hamzatu wasl gi, wala ñu kasra ko lu mel ne idrib da ngay kasra ba tey hamzatu wasl gi, wala ñu maas ko damm goo xam ne du damm cosaan damm ko fi gaar lu mel ne imshu ba tey da ngay kasra hamzatu wasl gi. su ko defee nag su dee ismu yëpp ci alxuraan nag moom dañuy kasra seen hamzatu wasl. bu dee xarf yi nag te mooy alif ak laam dañuy fatxa hamzatu wasleem. loolu mooy darsu tay bi. incha allah bu ñu del siwaatee nag ñu daal di tëj nag téere bi ci bunt bu mujj mooy baabul waqfi ala awaaxiril kalim incha allahu taala.